الله أكبر الله أكبر. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته ومن استنى بسنته واقتفى بأثره إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أيها الإخوة المصلون، فإن الله سبحانه وتعالى يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحانه وتعالى عما يشركون. فإن الله سبحانه وتعالى اختار هذه الأيام فتكون من أفضل أيام السنة على الإطلاق لقول النبي صلى الله عليه وسلم مؤكدا لذلك: ما من أيام أحب إلى الله سبحانه، ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله عز وجل من هذه الأيام العشر. من هناك اليوم أو اليومين ممكن أن ندخل في هذه الأيام العشر، لذلك نريد أن نقف وقفة تأمل وتدبر لأعمال الصالحة التي تعد من ضمن أحب الأعمال إلى الله سبحانه وتعالى في هذه الأيام. mbokki ginnaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala di ko jéggalu moom borom bi subhanahu wa taala lépp loo xamante ne nii suñ ñaaw teefu jëf la wala suñ mbonteefu bakkan la, di seede ne amul kenn ku ñuy jaamu da ji jëriñ wala ñàkk jaamu ji di lor lorul borom bi subhanahu wa taala, te di seede ne jaamu jooju amul dara lu mu ci nangu lu dul lu ñëwee ci yoonu muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu nekk di jublu ci ay bis yu tedd, bis yu màgg, bis yoo xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne amul benn jëf joo xamante ne nii ñu ngi koy jëfal yàlla ci lu baax lu ëpp lu mu ko bëgg wala lu mu ciy gën a kontaan ci jour yooyu, te mooy jour yi nga xamante ne nii mooy fukk fan yu njëkk ci weeru Tabaski. lépp loo def lu baax ci année bi yàlla mu ngi ko gën a bëgg ci fukk fan yooyu. ba saxaaba yi laaj ko même ki nga xamante même jihaad mu ne walal jihaad, même jihaad fi sabilillah, même jihaad fi sabilillah. ki nga xamante ne dafa jihaadoon fi sabilillahi ci yeneen fan wala yeneen mois yu bokkut ak fan yooyu, kooku kii rek lay ëppale, kii rek lay ëppale tiyaab. mooy koo xamante ne dafa génn moom ak alalam ak bakkanam yépp ñu des ci jihaad bi, kooku rek mooy tollook jëf-jëf yu baax ci fukk fan yi nga xamante ni moo njëkk ci weer Tabaski. te borom bi subhanahu wa taala lu mu màggal lu ne ku ko màggal yaa ci màggee yaa ci yokk. moom lay wax ne zalika wa man yuazzim sha'air allahi fa innaha min taqwa alqulub. jour yooyu bokk ci mën nañ wax ne tey la 28 ci weeru zulqaada. fii ak benn fan wala ñaari fan dinañ dugg ci li nga xamante ni mooy jour yooyu. jour yooyu nag moom la ñuy wax ne wala mois yi la ñuy wax ne mooy mois yoo xamante dafa ëmb lu gën a rëy ci jaamu yàlla. soo xooloon ponk lislaam yëpp mënul matee lu dul ci weer yi nii, mënul matee lu dul ci weer yi nii. ndax weer yee ne mun nga ci joxe asaka, mun nga ci woor, mais munoo ci aj. mais weer yi nii mooy weer yoo xamante ne nii ponk lislaam yëpp mun na ci matee. mun nga ci aj, mun nga ci woor, mun nga ci joxe asaka, mun nga ci tudd yàlla lu bëree bëri te dañ ko ci digle. moom la yàlla di wax ne wazkurullaha fi ayamin maadudaat. bokk na lu gën a am solo li nga xamante ne ni yàlla bëgg na ko ci mooy Tabaski. moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ci xadis boo xamante ne nii mu ngi wax ne man wajada siatan fa lam yudaxi fala yaqrabanna musallana. képp koo xamante ne yàlla mën na ko yaatalal na ko am na te Tabaski wut bu mu jegee place yi ñuy jullee, julli bi sax daru mu koy teewe. mu nekk loo xamante ne nii dafa war ci képp koo xamante ne nii
ab jullit nga masoor nga te man nga ko loolu tabaski dafa nekk loo xamante ne ni dafa lay war moo xam jigéen la moo xam góor la kon ñu bëggoon taxaw seetlu rek ci ki nga xamante ne ni moom moo war a tabaski yan melokaan la ñu sopp ci moom bu ci njëkk mooy na nekk ab jullit na nekk koo xamante ni mu kallaf la ba pare yor lu doy loo xamante ne ni mun na ci jënd li nga xamante ne mooy tabaski kii nekk na koo xamante ne nii charte la ci charte ko war a tabaski beneen bi li ngay jënd wala li ngay def wala tabaski bi ngay wut bu ci wut ab tur bu ci wut ab martaba bu ci wut lenn lu dul borom bi subhanahu wa taala moom la yàlla di wax ne lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum lu mu la fekkee nga man ko rek sa man toll foofu te loolu dagana tabaski loolu yem ci nga xamante ne nii loolu la yàlla xéwale moo tax borom bi subhanahu wa taala day wax ne faskuru smallahi alayha sawaaf na ngeen tudd yàlla ci lii nga xamante ni moom laa leen wërsëgalee ngeen war ko tabaskee moom kese ngeen bañ ci boole leneen mu nekk loo xamante ni war nañ ko bàyyi xel troisième bi mooy weeru tabaski su dugusee ki nga xamante ne dafa war a tabaski dafa am lenn lu borom xam-xam yi wax ne dafa war ci moom mooy mu téye lépp loo xamante ne dafa aju ci kawaram waratu ci laal dara wala ci ay weyam ndax xadis boobu sun yaay ummi salama moo ko solo mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne ida raaytum hilaala zil hijja wa araada ahadukum an yudaxi falyumsik an sha'rihi wa azafiri muslim mu ngi ko solo mais xadis bi am na beneen xadis boo xamante ne suñu yaay Aïcha wax na kuntu uflitu qalaa'id hadiya nabii sallallahu alayhi wa sallam summa yuqalliduhu bi yadayhi wa yab'asu bihi wa la yuharrimu alayhi shay'un ahallahu allahu lahu hatta yunhara hadiyuhu suñu yaay Aïcha dafay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàtt yi nga xamante ne moom la doon def hadiya di ko yónnee mu jëm ci masjidul haram zuru aji loolu doon dagan na koo xamante ne nii soriwula lool mun nga fa yónnee li nga xamante ne nii ay sarax lay doon mu nekk jour yu tedd mu nekk encore lu màgg loolu suñ ko doon def daanaka dañ ko doon wutal xàmmeekaay yoo xamante ne ku ko gis xam ne gàtt gii nii mu ngi jëm ci place yi nga xamante ne place u aji la jëm kenn du ko laal te dañ koy màggal mu nekk loo xamante ne ni nekkoon na ci jamono jooju ba suñu yaay Aïcha ne moom gàtt yi nga xamante ne yonent bi daf ko doon yónnee Makka si jamonoy aj moom moo doon laxas buum yi nga xamante ne moom la doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di laxasee xar yooyu wala gàtt yooyu seen doq li moom moo ko doon kii moom moo ko doon rabbu yonent bi di ko takk mu ne te gisuma yonent bi ci wàllu boppam tere lenn loo xamante ne daganoon na avant moo xam jël sa kawar la wala sa wee ci ki nga xamante ne nii ajiwut kon mu nekk loo xamante ne ni mën nañ wax ne xadis bi ñaari soxnaam solo nañ kii wax ne képp koo xamante ne ni da nga bëgg a tabaski lépp lu aju sa kawar wala say wee yooyu na nga ko téye nurulu ñuy aj ñi ba keroog ngay rendi sa xar loolu Aïcha indil ñu beneen contraire bi nga gis ne borom xam-xam yi dañ ci taxawoo ñetti taxawaay ñu gis ne ku mel ni imam Malik ak Abu Hanifa ñoom lu ñu jàngatee loolu ñu ne axzu min ash-sha'r wal asfar liman arada tadhiya mubah loolu dagan na su ko neexee nit ki mu def ko su ko neexee mu bàyyi ko te nekkul lu ñu sib te nekkul lu araam mais Shafi'i dem na ba yeggale ni loolu dafa nekk loo xamante ne dañ ko sib képp koo xam ne mun nga ko bàyyi nga bàyyi ko moo gën mais suñ demee ci imam Ahmad bun Hanbal moom dafa gis ne loolu dafa araam képp koo xamante ne da nga war a tabaski nga dagg sa wee wala nga wat sa kara wala nga wàññi ko da nga ciy am bàkkaar mu nekk loo xamante ne ni suñu delluwaatee rek xool mbir mi ci tabaski ci wàllu boppam lan la nga xam ne sunna suñu feddali la da ngay xam ne xadiisu Aïcha bi moo gën a dëgër ci côté boobu mu nekk loo xamante ne nii soo ko mënee def ko soo ko mënul encore soo ko defee doo ci am bàkkaar comme nu yenn borom xam-xam yi waxee beneen bi mooy bokkal nañ lu ñu sunnaal ci fan yooyu tabaski ci at yi nga xamante ne nii xàmmee nañ ko wala borom xam-xam yi tudd nañ ko ci li nga xamante ne ni mooy gàtt mooy bahimatul an'am rek la mën a nekk mooy xar wala béy wala nag wala gëléem bu ci nekk am sart ñu ci teg xar nga xamante ne gën ci tuuti war na am 6 mois jëm ci kaw béy war na am 1 an
lii nga xamante ne nii mooy nag war na am ñaari at gëléem war na am juróomi at lii nekk loo xamante ni moom mooy charte yi nga xamante ne nii teg nañ ko ci gàtt yooyu ñu war a rendi ba pare nag mu nekk loo xamante ne ni dafa set ci lépp loo xamante ne sikk la wala ayba wala manque-manque mu nekk loo xamante ni képp ku koy wut fan yii war nga ci bàyyi xel beneen bi am lu ñu sunnaal te mooy julli ji zuuru julli bi nga teewee dem julli ji julli ji wàllu boppam même borom xam-xam yi taxaw nañ wax ci julli bi nekk na loo xam ne sunna mu akkada la sunna suñu feddali la mais am na borom xam-xam yu dem ba nga xamante ni yeggale nañ ko ne moom daal nekk na lu war ko mel ni xanaa bi la moom dem nañ ba ne gis ne julli ji loolu nekk na loo xamante ne ni fardu kifaaya la mooy jëlee nañ ko ci sunna yóbbu ko ci farata yi même su nekkee farata boo xamante ne nii fardu kifaaya la mooy booy xam ne su amee ñu ko taxawee rek dina wàcc ñenn ñi mais su ko kenn taxawee wut ñëppay am bàkkaar mu nekk loo xamante ne nii ku nekk góor ku ne am na ñoo xam ne dañ ko yóbbu ba ci farata ne dafa nekk farata comme nu julli aljuma nekkee farata ci góor noonu la nekk farata ci ñi nga xamante ne ni ay góor lañ mais ñu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci doon soññee lool bay soññi jigéen ñi nañ ci génn kon nag loolu waxatuma la góor ñi ba ñu ngi jëlee ci Atiya muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu doon digal ci ñaari feet yi mooy korite wala tabaski nañuy génn ànd ak suñu mbokk jigéen yi même su nekkee sax ay jànq ñoo xamante ne ni dañoo toll ci sëy te sëyaguñ sax ñooñu nañ génn même su nekkee sax ñoo xamante ne dañoo am ngàntu nañ génnaale même jigéen ñi nga xamante ne sax bëriwuñ lu ñuy génn ci ay kër ñooñu tamit nañ génn teewee ko suñu demee nag bay julli ñi nga xamante ne dañoo am ngàntu ñu nekk ñoo xamante ne ni dañuy beru bañ a fekkee julli bi ndax ñu fekkee yiw bi nga xamante ni mooy am ci mbooloo boobu ak ñaan buy nangu buy am ci mbooloo boobu mu nekk loo xamante ne ni kon war nañ amaat benn taxawaay ci taxaw suñu bopp fullaal ko lool soññ suñu njaboot moo xam góor la moo xam jigéen ci génn si ndax am na benn xadis buy wax ne même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn xale laaj ko est-ce que ci ñun ko amul jàllaabe wala yëre bu jot boo xam ne mën na ci génn war na ci moom mu génn ko mu ne ko même su nekkee sa mbokk am na yëre boo xam ne mën na la ci bokkaale yóbbuwaale na nga génn teewee li nga xamante ni mooy yiw boobu loolu yëpp dina won ne yiw bi nga xamante ne nii yiw bu rëy bu ci nekk nga xamante ne nii ëpp na tardé ëpp na bañ a teewee moo xam ci góor la moo xam ci jigéen la dem nañ ba nga xamante ne ni nag mbiru jaamu yàlla yi ak mbiru aada yi si ñun dafa dem ba jaxasoo ba nga xamante ne yenn say ràññee ko dina xaw a kii tuuti dañuy gis ne daanaka dafa mel ni lu war ci góor ñi kese mais waru ci jigéen ñi ñoom ñu ngi ci liggéey kër ak lu ko demee noonu nañ xamante ne ni yii palaasu yiw la palaasu nangu ñaan la mu nekk loo xamante ne nii ñu soññ suñu bopp soññ ci ñi nga xamante ni mooy suñu njaboot pour ñu teewee ko di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni moo yor lépp te man lépp yal na ci yàlla bàyyi ba ñu fekkee ko lépp loo xamante ne daf ci war yàlla yombalal ñu ko ba ñu taxawee ko comme ni mu ko digalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ñu ko noonu aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil khalq sayyidina wa habibana wa shafi'ana muhammad ibn abdullah alayhi afdalu salati wa atamma taslim والحمد لله القائل في محكم تنزيله ليشهدوا منافع لهم ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام mbokki ginnaaw bu ñu santaatee borom bi subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukk fan yu njëkk yi ci weeru Tabaski tamit am na loo xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ci sunnaal suñ borom bi subhanahu wa taala digal ñu ko mooy ñu bëri luñ ci kàbbar borom bi subhanahu wa taala di ko ci tudd di ko ci kañ comme nu mu ko waxee li yashhadu manafi'a lahum wa yazkuru isma allah fi ayamin maalumat mu waxaat ne wazkuru llaha fi ayamin maadudat na ngeen tudd borom bi subhanahu wa taala ci jour yoo xamante ne ni jour yu ñuy ràññee la tudd yàlla jooju wala di kàbbar yooyu ñuy kàbbar borom xam-xam yi tënk ko si ñaari façon am na ci yoo xamante ne takbirat mutlaqa am na ci yoo xamante takbirat muqayyada mooy yoo xamante ni dañ ko boyal amul lim amul fu mu tàmbalee amul heure am na ci yoo xamante ne nag am na heure bokk na ci yi nga xamante ne ni takbirat mutlaqa la mooy yu ñu boyali mooy dina mu ngi tàmbalee premier jour ci weeru Tabaski
ba keroog ñetteel jour suñu tabaskee ba pare ba ayyaamu tashriq jeex foofu lay jeexee. mais su nekkee yoo xamante dañ ko tënk ci ay place wala ñu tënk ko ci ay jamono mooy yoo xamante ne mu ngi tàmbale jouru arafa ba keroog ñetti fan yu topp ci weeru tabaski di jeex comme borom bi subhanahu wa taala nu mu ko waxee li yashhadu manafia lahum wa yazkuru sma allahi fi ayam maalumat ci ay jour yu ñu xàmmee yu ñu ràññee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wax ne ci xadis ayaamu tashriq ayaamu aklin wa shurbin wa zikrillah di wane ne ayaamu tashriq mooy ñetti fan yu topp ci jouru julli bi jouru lekk la jouru naan la jouru zikar la ñu jëlee ci ibnu umar ak abi hurayra radiallahu anhuma ñoom ñaar weeru tabaski ci teru woon fukk fan yu njëkk yi dañ doon kabbaar ba génn ci marché yi di kabbaar nit ñi ànd ak ñoom ñuy kabbaar ba Medina yëpp di riir ci ay kabbaar loolu nekkoon loo xamante ne encore sunna la boo xamante ne dañ ko doon dundal ba pare di ci soññi nit ñi di leen ko fàttali kon loolu nekk loo xamante ne lu aju la ci takbiraat mutlaqa suñu waxee takbiraat muqayyada moom mooy yu ñu tënki yooyu juróomi fan la mu ngi tàmbalee ci jour arafa ak jour tabaski ak ñetti fan yu ci topp mu nekk loo xamante ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne di feddali ma min ayamin a'zam inda allah wala ahabba ilayhi al amal fihinna min hadhihi al ayami al ashar fa aksiru fihinna tahlil wa takbir wa tahmid mu ne amul ay jour yu gën a màgg ci borom bi subhanahu wa taala te borom bi subhanahu wa taala gën leen gën ci sopp ay jëf ci jour yi nga xamante ni mooy fukk fan yi njëkk yi ci weeru tabaski mu ne nag fa aksiru fihinna tahlil na ngeen bëri li ngeen ci di wax laa ilaha illa allah wa takbir ak li ngeen ci màggal yàlla allahu akbar wa tahmid ak li ngeen ci sant borom bi subhanahu wa taala mu nekk loo xamante ne nii lu ñu war a bàyyi xel la mu nekk loo xamante ne nii dina am ci fan yi néew yi ñëw suñu kanam beneen bi mooy luñ ci ki nga xamante ne dafa tardé julli tabaski yow ñëw nga fekk ñu julli ba pare nan nga koy fayee da nga koy fayee comme ni nga xamante ne noonu la ko imaam julli moo di ne juróom benn kabbar lay am ci rakk bu njëkk bi ànd ak takbiratul ihram mu nekk juróom-ñaar ak juróom mu ànd ak takbir bi ngay àndal pour jóg mu nekk juróom benn ci ñaareelu rakk bi mu nekk loo xamante ne nag sopp nañ su nekkee da nga dugg fekk imaam julli na ba pare di xutba nga toog déglu xutba bi ba pare doog a julli nga toog déglu xutba bi ba pare doog a julli pour mun a boole li nga xamante ne mooy ñaari ngëneel yu nekk ci mbir mi mooy julli nga ba pare te déglu nga li nga xamante ne mooy xutba beneen bi même sharia amul dara loo xamante ne nii bàyyee na ko nit ki ci xelam lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko jàngal bokk na ci même sax nu ñuy rendee suñu tabaski lu ci njëkk mooy ginnaaw bi nga considéré jàpp at yu mat yi nga am loolu sopp nañ soo koy rendi na nga ko tëralee côté càmmoñ mu jublu fi nga xamante ne mooy penku ba pare nga tudd ci borom bi subhanahu wa taala comme borom bi nu mu ko waxee ne faskuru smallahi alayha sawaaf yonent bi sallallahu nga ne bismillah ne allahu akbar comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu ko jàngale beneen bi lii nga xamante ne moom la la yàlla xéewalee nga war ko rendi pour jaamoo ko na nekk loo xamante ne da ngay feeñal yërmaane ci moom bañ a feeñal li nga xamante ne li nga koy reyee ci kanamam wala di rey beneen mbokkam ci kanamam te li ngay def nga gaaw ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa santaane lu rafet ci lépp ba li nga xamante ne même rendi sax wa iza zabaxtum fa ahsinu zabh même soo leen di rendi sax na ngeen rafetal rendi gi wal yuhidd ahadukum shafratahu wal yuriha zabihata ku nekk ci yéen kuy rendi ci yéen ne ñawal paakam pour gaaw a noppal li nga xamante ne nii moom lay rendi beneen bi mooy li nga xamante ne nii mooy yàpp bi même loolu sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu lu mu ñu jàngal nee na kulu wa tasaddaqu wa daxiru na ngeen ci lekk na ngeen ci di saraxe na ngeen ci denc comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee ci alquran fa kulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir na ngeen ci lekk ba pare leele ci ñi nga xamante ne ni mi wooy ñàkk ñi na ngeen leen ci jox na ngeen leen ci may beneen bi mooy rendi bi mu ngi tàmbalee ci jouru tabaski bi suñu jullee ba pare comme borom bi subhanahu wa taala nu mu koy waxee ci alquran fa salli li rabbika wanhar na nga julli ba pare doog a rendi mu nekk loo xamante ne doon daf ñuy won ne kon rendi nga mu ngi tàmbalee ci julli bi su paree ba pare
mais am na ay aada ak cosaan yoo xamante ne nii kii woon na ci ba nga xamante ne nii ñun luñ doon jàpp lu ci ëpp da ngay jàpp ne il faut imam rendi rek ñu doog a rendi mais rendi gi mu ngi aju ci julli gi suñ jullee ba pare ku julli ba pare ku ne mun nga rendi soo bëggee rendi wala suñ jullee ba pare te mu ngi tàmbalee ci jour tabaski bi mu ngi yem ci ñetteelu jour après jour tabaski bi su jant bi soowee te lépp loo xam ne rendi guddi la dañ ko sip rendi yëpp luñ ci gën a sopp na nekk bëccëg bi li nekk li nga xamante ne moo aju woon ci tabaski di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii moo ñu fi bàyyi te moo man lépp te moo am lépp yàlla na ci yàlla borom bi subhanahu wa taala bàyyi ba ñu fekkee ko te taxawee ko nu mu ñu ko sante te lépp lu ci aju mu yombalal ñu ko loolu yàlla mën na ko te am na ko yàlla ñu ko yàlla defal ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها فأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها فنعم المولى ونعم النصير اللهم اجعل السنغال بلدا آمنا مطمئنة سخاء ورخاء وسائر بلاد المسلمين وصل اللهم وسلم على حبيبك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. asalaamaaleykum wa rahmatullah seen bii di Jamil TV moo soxloon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi couvrir Sénégal yépp di jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Dakar ak Saloum ak li ko wër yépp ak yeneen gox-goxaan matériel yi ñu soxla mooy caméra trépied micro lumière ordinateur portable téléphone ak régie lépp lu waay man ngir jàpp liggéey bi mën a jëm kanam ñoo ngi lay tallal loxo képp koo xamante ne bëgg na ci participer mën nga ko def ci Wave wala ci Orange Money ci numéro Moustapha Diallo ci 77 447 34 71 77 447 34 71